am internet Sunugal 24 nuyu nañ leen ci gën di nuyoo comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk ci seen biir point de la rédaction ñu ci ànd ak saa su nekk ak Moustapha Mbaye nuyu nañu la. maa ngi lay fay soxna Diarra di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñun si sunu émission bi di le point de la rédaction di leen siyaar ci ajjuma ji di nuyu Libaas Mbaye mi nekk ci caméra yi. niki démb patron Sweet Beauté bi di Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr nekk ex employé bi niki démb nag ñu nga woon ci tribunal bu Dakar doon jàkkaarloog juge bi ci seen teewaay ay avocat waaye kii di borom këru Ndeye Khady Ndiaye moom it ma nga fa woon démb nag mbir mi tàngoon nañ lool ci seen diggante ñoom ñaar ndax na mu dooree ku ci nekk ba muy ñëw ànd naag mbooloo mu takku ci côté Adji Sarr wala sax ci côté ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady Ndiaye mu yàgg lool diire na presque 12 heures de temps 2 heures ci guddi gi la daal di jeex nga gis presse bi ñëw xëyee bind lu ñu xëyee ne tàngoon na ci seen diggante ñoom ñaar kii di Ndeye Khady Ndiaye génn wax ne démb ki mu jàkkaarloon di Adji Sarr comme ku waa Côte d'Ivoire la jàkkaarloo tellement que ni xàmmeewut ki nga xamante ni mooy ex employé am boobu la naka nga jàngatee lu nu mel. waaw il fallait s'y attendre parce que su fekkente ne ñoom ñaar ñëpp xam nañ ne position yi du ñu benn. kii dafay chargé kii di déchargé. kon boo leen bokkee ci boo leen booree ci benn bureau ñu war a jàkkaarloo waxtaan pas waxtaan sax échanger. pour doyen des juges mën a xam au moins am idée ca la fa xewoon ak mbir mi na mu demee ku nekk mu am sa gannaaw bi leen dégloo ku nekk séparément kon je pense que buñ ne woon échange yi à un moment donné dañoo jaxasoo woon wala dafa tàngoon ak yooyu warul mën a bett kenn donc loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy njëkk jàpp ne rek lu normal la parce que ñi doon dajale ak ñi fa doon gisante mais maintenant bu ñu delloo ginnaaw tuuti da ngay gis ne affaire bi fu mu jëm mooy dañuy avancer ñi ngi woote dal mais dañuy avancer mi gën di tàng dañuy avancer mi gën di nit ñi dën yi di gën a jóg ba finalement ñi doon wax naan li amoon dootul amaat wala li amoon mars kenn du ko nanguwaat ak yooyu noonu su fekkente ne même démarche bii lañ jël seraluñu di tàngal bàyyiwuñu ak yoon mu def liggéeyam daanaka fa la ñuy jëm te c'est inéluctable kon tey ji je pense que li journaux yi wane ak li mu expliqué ni yëpp dafay wane ne rek ñaari mbir moo am benn camp boo xam ne dafa bëgg kut dem procès ak beneen camp boo xam ne dafay xam ne viol amul dara amu fa ay sos ñoo am ay kàcc ñoo am suba ba ngoon kon ñaar ñooñu tey ji bu ñu dajee kan moo am dëgg donc bu fekkente ne dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne ak loo critiquer yoon ak loo ko ŋàññi mbir mi ngi ci yoon di dem je pense que su fekkente ne ku nekk dafay exercer pression am foo ko jëmale su boobaa du yombal liggéey daf koy jafel te yuuxoo dana gën a bëri coow dana gën a bëri lu nekk dana gën a bëri n'empêche ku nekk di nga toog nga def sa lecture parce que yow di nga wéet nga ne coowal Sweet Beauté bi man ni ma ko gisee kat yaakaar naa ne viol amul keneen wéet ne man ni ma ko gisee viol am na chacun est libre ku nekk war na mën a am gis-gis boobu la ci am mais gis-gis boobu nga ci am nag warula mën a yóbbaale ba nga foog ne yow yaa war a am dëgg keneen ko amul dëgg sama noonu la dama ko war a rey wala dama koy def nii je pense que yooyu ay démarche la yoo xamante ne dañ koy gis ci mbir mi ay démarche à déplorer la léegi nag bu ñu diggee ci li nga xamante ne mooy comme ni nga ko waxoo woon sànq ni tey jii Adji Sarr di wax ne bëgg na procès je sais pas ak mbir mi na mu demee woon noonu déjà balaa ñoo ñëw ci sax procès boobu noonu ni mu duggee démb ak ba mu paree tamit je pense que loolu tamit dafay baax ñu am ci taxaw seetlu tuuti na mu duggee gis nañ bi mu paree mu defaat benn vidéo ànd ak papaam di ko remercier ne que boo fi nekkul woon ñëpp soutien yëpp amal na ma solo mais soutien bi daf cee raw parce que papa moo nekk ci ginnaaw ñëwoon na accompagner ko c'est-à-dire dafa am benn loo xamante ne booy seetlu tuuti da nga koy gis depuis quelque temps dañuy gis ne dañoo nekk ci benn offensive boo xam ne moom lañ commencé nekk waa camp Adji Sarr benn communication xam ne dañoo mel dañoo génn seen torpeur ni ñu doon nelawee dañoo bëgg jóg léegi jël les devant avancé dem te loolu mi ngi door après bi mu defee communication yi ak waa Le Monde yi gis nañ ñu defal ko ay photo defal ko shooting ay photo wanewaat Adji Sarr mel ni beneen image lañ bëgg a indi léegi nag ne ko léegi dafa jot ngay génn sur scène di taxaw di wax ñu lay gis parce que da nga daan effacé wu kenn daawu la gis say avocat moo daan wax wala ñeneen ñoo xam ne dañ lay waxal léegi ñoo da ngay occupé devant ñu dem tribunal mu commencé di génn dox dem am ñëw di ko soutenir yooyu yëpp di wax di ci ay wax mu doon beneen visage boo xam te ne mi ngi koy wane te avancé pour wane ne dama bëgg procès dañu war a dem man pare naa wóolu naa sam bopp gëm naa sam bopp donc taxawaay boobu mu am léegi ak fësal bu bees boobu mu démarré noonu bu ko ci beneen camp bu wéykee rek on va vers la confrontation te ñëpp xam nañ ne du benn ñi ànd ak Ousmane Sonko mu tolloo ñu doole ak ñi ànd ak Adji Sarr donc pour man xaw ma kan moo ko conseil ak kan moo ko jox idée boobu noonu pour mu commencer di yoon ba mu nekk woon def profil bas gëm ne suñu yoon réew mais bu demee ba naan suñu dëkk bi amul yoon bu ñu demee ba koo xam ne dañ koo jiñ viol ñu koy fal maire rek commencer dugg ci yoo xamante ne
du domaine am du combat am du mën-mënam donc bu si commencé dugg je pense que dañ ko jëlloo yoon boo xam ne du yoonam parce que su ko emprunté su fa dajee ak waa kër Ousmane Sonko amaana du yomb ci ñoom. mais gisoo aussi tamit parce que démb dañoo gis maa ngi la koy wax sànq benn Adji Sarr bu engagé wu benn Adji Sarr boo xamante ni da nga koy xool xam que ni kii dafa pare ci lépp Ndeye Khady Ndiaye wax na ko ci biir wax ne Adji Sarr bi ma gisoon boo xamante ni capitaine Touré moo ñu doon déglu bokkut ak Adji Sarr bi nga xamante ni moo nekkoon ci tribunal ba ndax jàppaloo na aussi tamit lii mbir la boo xamante ni peut-être moom Adji Sarr dina ci xaw a am ndam parce que nag nelaw bu mu doon nelaw dafa yàggoon trop ba li nga xamante ni boo xool sax da nga naan quand ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko dañoo dominé woon trop est-ce que li tamit nekkul stratégie bu baax si moom. non loolu laa la wax ma ne dañu bëgg jóg benn stratégie bu bees bu ñu def wane ko ne léegi mi ngi jël na affaire bi en main à la place ni mu daan joxe kii di wax keneen di wax te ne soyons pas surpris bu ñu xëyee benn bis rek gis mu commencé comme conférence de presse bi mu defoon fële mu defaat ko commencé di wax wala dugg si yeneen yoo xamante ne dafay concerner dossier bi maintenant yoon la boo xamante ne bu dee da ngay lire tout da ngay gis ne dafa commencé jóg bëgg wane boppam surtout ak ñeneen ñi nga xam dañ koy jàppale di ko fésal di ko pousse ci kanam demal nga wax demal nga def nii moo tax ma ne loon boobu ñu ko jaarloo du yoon bañ ko waroon jaarloo parce que bu fekkente ne da ngaa jiiñ ba yóbbu nit ci yoon c'est vrai am na benn procès populaire boo xam ne mi ngi am dañoo sentir ne nag dañoo perdre procès boobu noonu bu fekkente ne wàllu askan la ak yooyu yëpp parce que bu fekkente ne da nga dem ba boo génnee boo wax ñu ne la càmm boo waxee ñu ne day kàcc boo waxee ñu ne naka sulul noonu après nga ne léegi il faut que ma génn wax nag su ma waxee peut-être dinañ ma gëm wala suñu ma gisee may dem dinaa indi benn yërmande bekk yooyu noonu je pense que du doon loo xam ne lu yomb pour mu gagner ko lay doon parce que dafa am benn décalage boo xam ne dafa toog di nelaw lu yàgg période boobu mu toog di nelaw waxul kenn waxlawu ko expliqué wul gannaaw bu mu génnee def benn conférence de presse que daal di delluwaat duggaat ci njàmburam kenn xamul fu mu dëkk kenn xamul fu mu nekk kenn xamul ko dara moment boobu information bi taxawuloon di xool li ñaa ngi expliqué di lijjanti fii PV ñi di lijjanti ay certificat médical ñi di lijjanti Sidi Ahmed Mbaye fu mu nekk ñi di lijjanti oto ba ko Mamour Diallo joxoon information yi ñu dajale ko ba am takk xam ne li ciy kàcc ak li nga xam ne du ci kàcc yow nga jékki-jékki benn moment nga génnaat ñëw taxaw seen kanam naan leen maa def ni je pense que doo neex a gëm loolu nag mooy wane ne retard bi xam ne am nañ ko mu bëgg combler vide boobu daal di koy bëgg a dabu et c'est trop tard moo tax jamono ji comme retard boobu am na bañ constaté ko ba gis ko li ko waroon mooy noppi jàpp njàmburam xaar yoon ñëw ñu atte leen et comme beneen camp bi tamit mi ngi doon woote dal ñoom seen camp tamit leen war mooy woote dal mais offensive bi ñu def nii bu ko camp Ousmane Sonko defee fi ñu toll du yomb te du jëmale dëkk fi fu baax moo tax ma yaakaar ne ñi ko conseillé dañoo def erreur ak ñi ko encadré et puis ñooñu lañ war a raisonner pour man ñi nekk ci ginnaaw di ko manipuler c'est comme une marionnette dañuy tirer les ficelles c'est une marionnette en quelque sorte donc dañ ko war a dimbali xam loo ko ne yoon bi nga jël du noonu mbir bu nekkee ci yoon nga gëm na yow yoon bi moo tax nga dem porter plainte kon da nga ko war a bàyyi yoon bi mu liggéey mais yóbbu ko ci yoon ba pare après ñu gis nga ñu lay jàppale fii naan oui foog ñu dem procès bon nga gis tamit am ñoo xam ne dañuy xëy naan non procès bi dafa inéluctable il faut que ñu dem procès il faut que mu am or mën nañu bañ a dem procès tout dépend ci juge bi nga xamante ne moom mooy xool selon charge yi mu am ndax dama leen di yóbbu procès wala dama jox Ousmane Sonko noonu lan nga jàpp ni loolu moo tax jamono ju ñu toll nii Adji Sarr bëgg procès bi waaw mais xam nga loolu la dese pour man loolu la dese procès bi moom la dese fi ñu toll nii parce que xam nga lu tax procès bi la dese parce que su fekkente ne nit ñi dañoo gis ne yow viol bi ngay jiñ Ousmane Sonko viol bi mu koy jiñ ñëpp wala ba 99% des Sénégalais buñ toogee ñu expliquer mbir mi na mu demee Sweet Beauté la fa am kër ga na mu bindoo la ñu wax ci certificat médical ba ak ka ko doon xaar mu pare mu yóbbu ko waxtu wañ ko yóbbu nañu bindee plainte bi xam nga waajal am na ci te ku ñuy viol ñëpp xam nañ ne dafa am loo xamante ne suñu code pénal daf ko wax mu leer mi article 320 mu ne bu fekkente ne da ngaa pénétrer nit ki mu am surprise mu am contrainte mu am menace wala mu am violence ñeent yooyu bu fekkente ne am na ci benn mën nañoo jàpp ne loolu dañ koy jàpp sax de laataa ñi def instruction pour wër ne viol am na ci mën nañ ko ñor mais yooyu yëpp amaana bu ci amoon tey ji di nga gis ndaw si jékki génn yuuxu daw ñu gis ne dañ koo xosi ñu gis ne lii ak lii am na si mais élément yu bëri yoo xam ne pour mu dimbali la nga ab takk ne lii ab viol am na fi daanaka gisoo ko ci dossier bi ku nekk da ngay wér rek wax ak li nga am parce que la xew ca bureau ba yàlla moo ko xam mais selon éléments yi nga am ngay téye nga analyser am ci li gis-gis bi nga xam te moom la am mais loolu lépp bu dajaloo nga xam ne tey ji li am na mais leneen li ngay chercher mooy lan mais tey ji comme jëm naa ko daaneel ci viol nga xam ne lan la woon objectif bi bu ñu jàppee Ousmane Sonko bu ñu ko tëjee instruction lay doon instruction ñu fàttali ne en matière criminelle amul àpp am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi dañ leen tuumaal rey nit wala dañ leen tuumaal viol ñii def nañ fa 5 ans ñii def nañ fa 6 ans ñii def nañ fa 4 ans kenn attew leen parce que dañ naan instruction lañ nag amul àpp or bu fekkonte ne dafa nekk en matière correctionnelle boobu 6 mois lay yem
bu weesoo 6 mois même buñ la àttewul sax dañ la war a bàyyi nga génn mais loolu nag moom la droit de l'homme si doon wax naan war nañ ko kaas jamono ji ba ñi nga xamante ne ñu wutal ko àpp tamit lu mu dee mu doon 1 an wala 2 ans sax buñ la ko defee ci prison bi ñu àtte la mais xam nga tey ji image duñu toog fekkonte ne viol dafa demee noonu ñu woo ko gendarme déglu ko dóor ko mandat de dépôt après mën na ko indil ay jafe-jafe ci carrière politique am mais comme loolu amul ñu xam ne fi ñu toll nii ak li fi xewoon événement mars ak yooyu il serait très risqué nga pare foofu ne da ngay condamner Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi problème bul xam loolu li ngay jur ci dëkk bi ñooy comme loolu lépp amul léegi man damay mettre le doigt ci benn point bi di bës ne nañ dem procès bu ñu demee procès li ñu commencé doon wax ci bureau juge d'instruction bi doyen des juges bi moom la ñuy génnee ci biti parce que am na sax yenn journaux bi am na ay scènes yoo xam ne dañu ko doon expliquer rafetul bu demee ba naan string la ñuy sol bu ñuy maase fii wëg bu ñuy def nii wëg ku ñuy maase da ngay summee ko yooyu li ñu bëgg def ko léegi bu demee ñu dem procès bi toog après ñu xëy di nettali ba muy dugg dafa def nii wëg man dama ko def c'est-à-dire mooy yàq deru nit ki yàq image am bu ko defee nga ne même suñ ko condamné wu sax wan naa leen ne ki nga doon yaakaar ku yiwu la ku baax la ku sell la du nit kooku voilà léegi nag campagne de dénigrement boobu foo koy mën a amee mooy procès boo demul procès doo ko amee da ngay perte parce que da ngaa porter plainte juge bi xool na la yow li ngay dara am si doxal nga foofu ji c'est-à-dire moom mooy perte léegi nag da nga naan naa dem procès même su ma gañewul sax man naa ko yóbbu procès xam nga loolu la mais fi ñu toll nii boo xoolee ci discours am waxul ne nañ ma gëm wala nañ ma mais dañ naan naa dem procès lay wax te pourtant moom moo doon taxaw naan juge dañoo ragal Ousmane Sonko parce que ji nit viol pare ñu koy fal wala woowuñ ko ba léegi di wax donc contradiction am na nooy bëggee dem procès pare naan ñoo ñi layu procès dañ koo ragal loolu moo tax ma yaakaar ne benn stratégie la boo xam ne dañ koo teg rek pour mu gën a avancer tamit li nga xamante ne moom mooy doon gëm-gëmam parce que pexe bu njëkk bi moo doon lan viol bi la doonoon ñu jàpp tëj viol mënul nekk nga léegi nañ dem procès te procès jaara ñi yàgg dem tribunal di fa découvrir procès dañoo xam li nekk ci procès man dem naa fekk fa procès Abdoul Mbaye bi ak soxnaam soosu bi mu affaire wu ñaari jabar yeeg yooyu noonu mais da ngay yéemu si yàlla avocat lu nekk lañ lay laaj na nga labatee xale beeg na ngay ñëweeg c'est-à-dire dañuy dugg si ay détails yoo xamante ne parfois c'est gênant boo toogee surtout koo xam ne dañuy taxaw ñu dafa bëgg jiite réew wala dafa nekk responsable nga bëgg en fait en quelque sorte on te met à nu dañuy dugg si yoo xamante ne gis avocat am dañu lay poser question yoo xamante ne rien que pour provoquer la rek la wala pour laal la gis nañ procès Cheikh Yérim Seck ni mu demee woon tamit surtout genre procès yooyu wax ji fu ne la doon naawee donc finalement xale bu avocat bu ndaw dóor la question boo xamante ne yow kenn du mën a wax donc yooyu bu ñu ko xalaatee nag dañ naan voilà bu ñu defee noonu nag après bu ñu xëy ak compte rendu journaux yi ñëpp dem fees ci biir salle ba toog même bu ñu amul lu ñu bëgg tëj ko voilà dinañ saltel image am après léegi ñu toog def ay coupure di ko bindaat naan lii la wax man lii laa ko tontul affaire yooyu noonu surtout koo xam ne da nga ne leader la am na fu ñu ko bëgg a teg ci réew mi am na lu ñu soxla si moom ngeen bëgg ko pousse mu tontu ci yenn questions yi je pense que yooyu mooy doon li nga xamante ne rek mooy kii di Ndeye Khady Ndiaye nekk patron bu Sweet Beauté bi dégg nga démb lu mu wax que ni démb bi mu jàkkaarloog ak Adji Sarr beneen Adji Sarr la gis moom lan moo ko mën a fekk ci coow li ndax kii di Adji Sarr wax na ko porté wu ma la plainte Sonko la porté plainte waaye moom ba tey coow li ñu ngi ko ciy topp jamono juñ toll nii nag comme li nga wax sànq parce que ñenn ci ñu ay jegeñaale Adji Sarr ñu ngi commencé di salté Sweet Beauté ne du bërët bu baax du endroit boo xamante ni nit ku baax fa lay nekk moom coow li lan moo ko ci mën a fekk waaw bu fekkente ne chef d'inculpation yi ñu tegoon ci kawam chef d'accusation yi li ñu ko inculpé autant pour moi mooy dañ ne complicité de viol incitation à la débauche je pense que ñaar yooyu lañ tegoon bu amaatee beneen ñett fa teewluwuma ko mais yooyu ñu ko toppee noonu su fekkente ne viol amul complicité de viol mënu faa am incitation à la débauche peut-être je sais pas xaw ma nu mu demee c'est-à-dire woo nit ñi ñëw di fa yàqook di fa def naka su dul noonu ak prosélytisme maanaam di nit ñi di jaay seen bopp ak yu ni mel yooyu beneen mbir la boo xamante ne à côté la bu fekkente ne mën naa ne sax bu xaw a séparé wu tuuti ak mbirum Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko viol lañ koy toppeewuñu ko ci yeneen yëg yooyu yëpp moom buñ ko toppee ak leen nag peut-être ku nekk ak sa procédure après parce que moom tamit il a ses avocats léegi après avocat mi ñooy démonter ndax li ñu koy wax am na wala amul parce que bu fekkente ne dañoo wax proxénétisme xanaa su boobaa boo ci duggee di nga jéem a seet ñan ñooy clients yi ñan ñooy clients yi naka la ñuy amee clients yi nañ ko doon defee kan moo nekkoon rabatteur bi kan moo doon indi nit ñi je pense que c'est une chaîne boo xamante ne peut-être yoon dina xool ndax lu am ci mbir mi la wala lu amul ci mbir mi la mais daal lépp lu ci mënta am dañuy jàpp ne c'est une autre procédure boo xamante ne daf ko concerner moom parce que liñ koy toppee bokkul ak li ñuy toppee Ousmane Sonko viol ak menace de mort lañ ko toppee te boo suivre évolution dossier ba léegi déggatoo sax ku wax menace de mort déggatoo ko ci wax mbirum fital ak mbirum pistolet bi déggatoo ko même viol bi sax dañ koy lam-lamee viol bi
viol bi dañ koy ki nga xamante ni mooy avocat wam li muy waxee di waxuma ni ba tey viol am na muy Maître El Hadji Diouf même démb Gabriel aussi ku jege ki nga xamante ni mooy Adji Sarr moom it wax na lu ne mel ne moom ba tey waxul ne Ousmane Sonko dafa daal di violé Adji Sarr mu mel ne seeni wax sax dafay xaw di am benn coppite naka nga jàng mais boo ko suivre début ba léegi au début ñoom ñëpp dañoo amoon ak certitude daf ko violé Adji Sarr toog fii def conférence de presse dafa ñëw violé ma ñëwaat violé ma del di joxe ay date Maître El Hadji Diouf avocat am toog TFM ne daa ñëw violé ko joxe ay date ñëwaat violé waat ko après moom moo toogaat ne waxuma ne viol am na de wóoruma ndax viol am na donc boo gisee évolution yooyu ak ñoom seen ay kàddu boo leen si jëlee rek da ngay comprendre bon parfois nit ñi boo waxee non dafa far dafa def nii mais dafa am yoo xamante ne soxlawul ngay dem fu sori pour kii il suffit que bu mbir amee da ngay teg fii le pour ak le contre nga peser que boo supposer affaire nga xool mais ku nekk nag après yow c'est intime conviction ngay demee man su ma supposé ñaari mbir yi nga ne ma lii am na ma jàngat après nga def synthèse xool nga ne sama xel kat may na ma lii njort naa ne lii amul wala sama xel may na ma lii njort naa ne am na dossier bi am na yuñ ciy wax yoo xamante ne par exemple bu fekkonte ne dañu génnew ci viol xam nga ñoom bu fekkonte ne dañ génnew ñu ci viol ñu ne dañoo séqal loolu su boobaa nit ñi mën nañoo toog débat ñu ne est-ce que séqal nañ parce que demoon na fa am na benn moment que lay génn ñoom ñaar donc ñoo fa des yooyu loolu mën na prêter débat nit ñi mën nañ toog ñu wax ci te loolu sax du loolu lañ koy toppee mais quant à viol moo fa am ñu xam viol ni mu demee ak na mu mel ak Adji Sarr bu doon sax ku tuuti wala xale bu am 5 ans wala 6 ans ñu mën a comprendre ne mais koo xamante da nga ne dañ la violé dégguñu yuuxu dégguñu kii et puis nga ne ki nga doon maaseel génnal démb gis nañ ci bureau juge bi mu ne Ousmane Sonko moo na ko génnal te ndaw si doon maaseel mu nee na Adji Sarr moo na ko génnal nga may ñu ñaar donc finalement après da ngay comprendre am na benn préméditation boo xamante ne amoon na ci waajal boo xam ne amoon na ci dalee ko ki nga xamante ne mooy Sidi Ahmed Mbaye mi ko doon jël si oto ñoo ko jël seeg ñu ko yóbbu après yooyu yëpp mooy loolu Moustapha dañuy daal di dem ci suñu deuxième partie émission bi mu soxal capitaine Touré ginnaaw ba ñu ko daal di radié ca gendarmerie nationale ci coowal Adji Sarr Sonko semaine bi ñu weesu nag mu daal di fësal ni jamono ji ñu toll nii ma nga ca IAM doon fa di fa servir ay cours IAM nag kii di Moustapha Guirassy moo ko moom moo bokk ci li nga xamante ni mooy kujje politique bi waaye ñi gis ni di ki dem bu daat nay fësal ni daat nay jógee foofu la ko fa jëlee nag daat na ciy dëkkaat ak ñun waaye nag mu mel ni patriote yi dañoo mer daal di koy rek sotle ba daal di koy dajale toll ci 27 millions naka nga jàngatee lu ni mel. waaw pour man dàq la boo xam ne jaarul yoon parce que bi ma dégloo ñu bëri. waroon nañ ko mën a bàyyi mu servir foofu mu nekk di IAM parce que nit ki su fekkente ne dafa nekk jeune mu bëgg jàngale mu jaral ko mu dem jàng ji ba actuellement doctorant la. kooku tey ji pour man waroon nañ ko may une seconde chance. mais su fekkente ne nit ki bu ma gisee tey ji yenn journaux yi bind capitaine Seydina Oumar Touré persécuté ku xam li persécuté topp nit ki al dande ko. persécuté j'ai eu mal parce que je me dis que comme ni mu ko waxee ci lettre bi rek c'est un sénégalais koo xamante ne am na ay jafe-jafe ak liggéeyam ñu jàpp ne IRHM jàpp ne li mu def du yoon ñu dàq ko war nañ ko mën a may chance mu liggéey parce que bu ñu fàtte ne sanction administrative ak statutaire lañ ko def lépp loo xam ne mbirum takk der la ak yooyu mënu koo def waaye nag beneen liggéey war na koo mën a def parce qu'il n'a pas perdu ses droits civils mën na liggéey am na sax ñeneen ñu dem bëgg na sori ñu ne fonction publique sax war na faa mën a dugg am na ñeneen ñu wax loolu seen ay information donc du koo xamante ne actuellement dañ koy rajee génnee ko rek maintenant débat bi ñuy posé nag bi ñeneen ñi doon jéem a posé ak bi ñuy jéem a justifier mooy comme quoi enseignement dafa doon loo xam ne dafa xaw a sensible dafa xaw a grave mën na faa jàll ay information mais ku xam homme de tenue xam am na ñu bëri ci ñoom ñoo xamante ne génnee nañ leen ci armée ñu nekk ci biir kër yi wala ñu am beneen liggéey boo xam ne boo leen jegewul doo xam ne kii fréquenté woon na armée yi parce que am na benn sens secret boo xam ne ñu ngi koy téye moom tey ji li mu xam ci dossier bi yëpp ak ñi mu enquête ñëpp bu gazele autorité li mu téye ci ay dossier kenn mënu koo compter tey ji su décidé woon def live rek toog wax rek dëkk bi day jaxasoo bu toogoon def live rek bul xam ne muy demee mais loolu lépp mu téye ko ne patt am bëgg-bëggam defaraat addinaam jël beneen yoonam avancé jël dossier bi teg ko ginnaawam dem yoonam jegewul sax mbirum police ak yooyu noonu comme bokkatu ci wala gendarmerie ak yooyu ne damay dem jàngale ji ngeen fekk fa ne ko sempet génn waa ci jàmbal tegaat ko nële je pense que loo xamante ne la pour man rafetlu ma ko dara parce que yaakaar naa ne war nañ ko au moins jàngale ko mbaa ñu ne ki ko jël kat may ko bët wala xool la ay couram superviser la ay couram xool na muy demee dig mais nga jël ko génne ko c'est trop pour man daal bokkoon na ci rêvam yi gën a màgg donc ndax lu ñu mel doo jàpp que ni kii di président Macky Sall du ko jaxaseek askan wi ndax gis nañ ñu bari ay activistes yoo xamante ni daf leen di tëj te loolu dafay mel ni dafay gën a dooleel ñi nga xamante ni ñoom lay fitnaal ndax loolu du ko gën a jaxase ak askanub Sénégal. mais effectivement parce que c'est une mesure contre-productive amul njëriñ
daf koy yàqal li mu koy yàqal mu ëpp li mu koy defaral impopulaire même lu tax ma wax la loolu mooy tey ji Diarra am na mesure yoo xam ne da nga koy jël li mu lay yàqal mu ëpp li mu lay defaral xoolal démb ba tey bi mu ko jëlee démb ba tey ñaata réaction nga gis ku nekk di wax xam nga tey ji bu fekkente ne da nga jël benn mesure nga ne kii dama koy dàq parce que li mu doon dafa def ay manquement wala heure liggéeyam deful la mu war a def ak yooyu noonu nga dàq ko mais nga gis ne dàq bi nga ko def dafa mel ni da ngay defaral waa ji te loolu ñoom ñi nekk ci nguur gi pour man duñ ci bàyyi xel bañ ñëwee ba léegi bu ñu nekkul chargé de communication dañu nekk porte parole te ñi ñu koy nekk xam nga ñan la ñuy doon soit activiste wala koo xamante ni benn opposant lay doon boo nekkul parce que xoolal Ousmane Sonko c'est un homme politique façonné par le pouvoir en place pouvoir en place bi mën naa ne su ma nee façonné defar ko façonné entre guillemets mais si lan parce que rajo bi ñu rajo Ousmane Sonko am na ñoo xamante ne man toog naa ak benn màggatu politicien Kocc Korot mu ne loolu erreur la waruñu koon rajo mais xam nga parfois dañuy def ay erreur yoo xam ne pour man am na yeneen solution ak yeneen stratégie yoo xam ne war nga koo mën a utiliser pour jàkkaarloo ak moom su fekkente ne d'accord ak sax moom mais rajo nit ki mu dem toog ngeen yóbbu ko ci confrontation mu commencé di génn am jot nag dem defi ji politique jàkkaarloo ak yow mais xoolal capitaine Touré mi ñu def tey ji nii tey ji ñoom soit buñ créé wul nit rek comme ni ma ko waxee léegi dañuy nekk chargé de communication Guy Marius Sagna jamonoy Abdoulaye Wade ñi xamoon Guy Marius Sagna bëriwul mais jamonoy Macky Sall fu mu génnee boobu rek ñu jàpp tëj ba finalement mu nekk benn monstre politique entre guillemets Ousmane Sonko tamit noonu lañ ko def et capitaine bi tamit ci yoon boobu lañ ko teg finalement ba ku xamuloon capitaine Seydina Oumar Touré léegi xam nga ko mais ñëpp parce que ñoom ñoo jël nit ki di ko persécuter di ko topp di ko xoñoñal di ko sonal yoo xamante ne pour man je me dis que foofu nag Abdoulaye Wade moo ko fa tànne woon tuuti parce que Abdoulaye Wade au moins yenn yi sax daan na bàyyi bu accéléré tuuti mu xaw a dëgër mu dellu ginnaaw on l'a vu avec Macky Sall bi mu demee benn moment on l'a vu avec Idrissa Seck moom bu la persécuter da lay bàyyi tuuti mais ñi fi nekk ñi leen différencier ak ñi leen mooy ñi buñ la nee ñàpp duñ la bàyyi waaw duñ la bàyyi te loolu nag mooy problème bi mu koy indil fekk ci sa question bi nga doon posé léegi nii mooy ñenn ñi dañu dem ba jàpp ne duñu maye dara dañu soxor moo boobu la ñuy joxe parce que xam nga Sénégal dafa gaaw ci sox boo gisee démb élan de solidarité bi nga xam ne juddu na ci moins de 24 heures les Sénégalais ont collecté plus de 27 millions mais Diarra 27 millions ci réewu Sénégal gi ak peut-être ci diaspora bi mais da nga xam ne loolu soxna si du lu tuuti 27 millions mais tey jii ñoom na kenn lancé woon seen biir ñoom xanaa peut-être ministre yi député cotisé léegi moom mën na am 100 millions sax mais war nañ pour man loolu war na yëkkati war na fouetter seen curiosité ñan ñoo ko lancé ñu ne mafia kàcc pour man tey jii li am ni xam nga bu mbir amee il faut se limiter sur les détails parce que dañ naan jàpp si détails yi la nekk ñu toog ñu jàngat ñan ñoo ko lancé ak lan moo waral laps de temps bi nii ñu mën a collecter xaalis bu ñu doy nii te léegi ak stratégie boobu am ni dafay wane ne lépp lu ñu bëgg a def tey jii campagne dañuy gis ñu commencé di ko lancer ñu ne pour ñu defal leen collecte ak yooyu yëpp bon am bien vrai que doon nañ ko aaye ak yooyu noonu yëpp mais dafay wane ne tey jii ñooñu nga xamante ne activiste lañ leen di woowee ñu dëkk ci réseaux sociaux yi ñu am benn base ci réseaux sociaux yi laa koy mën a tuddee mën a dajale xaalis léegi dañoo mën a dajale xaalis mën a mobiliser mën a influer parce que dañuy appuyer ci ay influence mais loolu c'est une force incontestable boo xam ne nguur gi war koo négliger parce que avant élection présidentielle lu ñu doon wax Ousmane Sonko c'est le président des réseaux sociaux loolu lañ doon wax après bi mu jeexee est-ce que moo bu déggati nga déggatoo ko parce que réseaux sociaux yi fa la appuyer woon ba taxaw am doole tey jii mafia kàcc mi ngi commencé def benn liggéey boo xamante ni mi ngi bëgg ëppi loxo ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi te opposition bi lay liggéeyal ñoom lay gën a jàppale moo tax ma ne il faut que ñu moytu yenn mesures yoo xam ne ak yenn décisions dañ koy jël mu wëlbati ko renversé wu dal seen kaw te loolu buñ ko bàyyiwul di ko def dañuy gën a indi seen bopp problème ci ay fitna léegi parce que dañuy créer ay ennemis ak ay adversaires tey jii ñëpp dañuy jàpp ne affaire u soxorte la parce que Sénégal du jéem a xool fu sori danaan dàq nañ ko mi ngi jàngale ñuy fekkaat ko dàqaat ko waaye ñu ñoo soxor waaye ñu lecture bu gàtt boobu lañ ciy jëm du jéem a sax dem fu sori moo tax nag boo jëlee ni mesure dafay baax nga toog nga liiraat nga jàngataat ko est-ce que su ma ko dàqee lan lay jur ak lu mu dul jur moo tax ma jàpp ne daal jaru ko woon parce que ak lépp lu ci mënta am après gis nañ li mu ko jural fa mu ko yóbbu te bu deful ndànk force bi nga xamante ne numérique bi am na ko dina bokk ci li fiy jëlee nguur gi fi nekk nii te gis nañ procédure boo xam ne enclenché woon nañ ko parce que activistes yi jàpp di tëj mafia kàcc bi ñuy wax ni li ko siwal bokk na ci Mouhamadou Lamine Massaly bi nga xam ne dafa porté woon plainte Ousmane Diagne mi nga xam ne moo jiite mouvement mafia kàcc bi mu ko porté plainte parce que kooku dafa ne woon Fouta Tampi
dañ ko recevoir moom gis na ay autorités yoo xam ne dañoo nekk ci nguur gi. te Mamadou Lamine Massaly bokk na ci intermédiaire yi doon joué Massaly dem porté ko dañu jàpp waa ji daal di koy denc ci kaso bi finalement après ñu relaxé ko mu ñibbi. gis nañ mobilisation activiste yi jóg biñ ci jógoon après mafia bi ku xamul woon sax après si ngay dégg ñu Ousmane Diagne mii ci mafia kàcc. te kàcc booy seet président Macky Sall moo leen jox tur bi. moo ne toog sa kër di kàcc def loo neex loolu du amati. te loolu suñu kanam la jëm. mais xam nga su fekkente ne da nga am président dafay toog di défier jeunes yi. lii dootul amati. li fi amoon dootul amati ku fi defati dara nañ la def nii force restera à la loi mais toujours ñoom tamit dañuy toog dañuy toog di la xaar. dañoo bokk ci ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni réseaux sociaux yi mënul fal kenn da ngay dégg sax ki nga xam ne El Hadji wax na ko ci waxam bi passé mu ne bu yaakaaree que ni réseaux sociaux yi moo koy fal mi ngi nax boppam alors que ndax jàppoon ni loolu bokk na ci li leen daaneel parce que ñoom dañoo sous-estimer trop li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi. waaw mais loolu bokk na si li tax ñu amoon surprise. parce que dañ doon wax naan ay compte fictif ñoo nekk ci Facebook bi boo defee ñu song daal sa kaw ba léegi am na si ñoo xam ne sax boo leen invité boo leen site internet nga ñëw nga nekk dañuy daw. oui c'est ça. parce que dañ naan laan parce que xam nga li ñu réussir mooy activistes yi ak ñenn ci ñi nga xam ne mooy Ousmane Sonko ils ont réussi à asseoir une armée numérique. benn armée numérique la boo xamante ni ñuy fusiller nit ñi moo graaw. donc te loolu tey ji bu fekkente ne yow amoo benn doole bi amoo benn moral bu dëgër bi nii doo mën a jàkkaarloo ak ñoom gis nañ nag seen beneen camp bi ñi ngi góorgóorlu am na ay jamono léegi ñi ngi yëngatu di exister. parce que amoon na fi ay jamono presque dañoo déserté woon. waa activistes yi ñu ne rek ñoo investir réseaux sociaux yi di wax mais léegi sax di nga gis bu ay publication dawee tuuti mu am ñoo riposté mu dem je pense que foofu lañ leen di xaaree mais pas di wuti ay mesures yu gën a rëy. di tëj kii di def nii ñoom ñële dañoo am benn présence ñoom tamit nañu góorgóorlu fexe am ay militants yoo xamante ne ak ñoo xam ne nañ taxaw mais dafa fekk nag doon lu yomb. parce que loo xamante ne nit ki dafay toog këram am lu ko metti mu bind ko du bokk ak koo xam ne dama lay fay jaara jox la fële machine teg la ci ruq bi. naan lan foo gisee ku ma wax dara rek tontu loolu foo gisee du doon benn parfois nga dem nelawi te ñële dañuy am jot. am seen temps objectif duñu benn et puis gëm yi duñu benn. voilà loolu moo gënoon a fës ci point de la rédaction yi loolu moo nekkoon ponk yi Moustapha Mbaye ñu daal di tàggatoo bu beneen yoon. waaw maa ngi lay jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñun suñu émission bii di le point de la rédaction di xam ne rek suñu xalaat la ñuy joxe nag. parfois nga gis ñoo xam ne dañuy ci yàq musiba ak lu nekk yaakaar ne ba chacun est libre de donner son avis. selon li nga xamante ne mooy information yi ñu am selon lecture ci li ñuy lire ci journaux yi selon li nga xam ne dañ koy dégg ci rajo yi selon li nga xam ne ñenn ñi dañ ñu koy wax ak selon suñu interprétation ñu xool lan lañ jàpp ne mooy logique lan la xel mën a nangu ñu wax ko. maintenant ku mu doyul ak ku mu doy nag après yow tamit libre nga tamit. nga xalaatee ko noonu parce que tamit dëkku démocratie lañ nekk kenn moomul kenn mënul invité nit ki nekk fi ma xalaatee ngay xalaatee mais nag kenn mënul tamit mere nit ki wala nga ŋàññi ko ci loo xam ne xalaatam la. waaw comme ni ñu koy waxee rek chacun est libre ku nekk rek na nga ko xalaatee. ni mu la arrangé wala ni mu la neexee. nii lay demee saa su nekk ci point de la rédaction di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah merci.